salaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi safoo di seetaan seen télévision Jama TV ñu ngi leen di nuyuwaat encore une fois di leen ziar bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay j'espère que seen journée neexoon na ñi nga xamante ne dañoo liggéey woon di soor a wàcc ñu ngi leen di massa bu baax a baax di nuyu képp koo xamante ne saa bu ëbbgatee rek yaa ngi toog jàkkaarloo ak ñun si seen télévision Jama TV di ñu seetaan ngi nuyu àdduna bi yëpp comme ni ma leen ko waxee woon nee naa leen télévision Jama TV yamul wakaam kese dañ koy seetaan partout kon nag dañuy nuyu képp koo xamante ne yaa ngi extérieur yaa ngi fii nuyu leen bu baax a baax jolo sa wàccuwaay di la ñaanal yàlla defal la jàmm si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ziyaar kilifa diine ak kilifa arab bu baax a baax ñoom tam jox leen seen wàccuwaay ñaan leen yàlla ñoom tam yàlla defal leen jàmm ñi nga xamante ne ñoo fi des si ñoom suñu borom daal di gën a woyfal yan bi guddal seenu fan si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñi nga xamante ne ñoom ñoo wéy gi suñu borom si ñoom aussi ñaam bu baax yàlla na yàlla yokk seen leer tàgg seen barke si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rawati nag nga xamante ne nag moom mooy borom bona carré bi ki ñu gën ko xamee Serigne Babacar Sy Malick comme ni ma koy waxee toujours nee naa ragal féeti dafay xañ a wërsëg te damaa bëgg Serigne Babacar defe naa bëri naa ci ay morom ma tax na dañuy ñaan yàlla yokk ay yaram bu baax a baax tàngi si barkeem si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ziyaar nee naa kii képp koo xamante ne kilifa diine nga mbaa nga kilifa aada ndey ji réew jaraaf saltige boo xamante ne yëpp si dëkk bi fu ñu mënti nekk rek nuyu leen leen ziyaar leen jox leen seen wàccuwaay di leen ñaanal jàmm nuyu aussi bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoom ñoo yor ndombu tànk fii si réew mi du ko doy ni président de la république son excellence nuyu aussi ñi nga xamante ne ñoom ñooy monsieur le maire yi nekk fii yëpp adduna bi yëpp ziyaar leen bu baax a baax ñoom ñëpp di profité waale nuyu waale bu baax a baax ñi nga xamante ne moom mooy monsieur le maire Abdoul Aziz Gueye di suñu maire nekk wakaan ñu koy ziyaar moom itam di ko jox wàccu waayam di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm yan bi woyof lool moom itam si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam su ma fa jigéen rek daal di dugg si hôpitaux yi ndax nee naa ñi nga xamante ne dañoo feebar nekk si hôpital yi saa bu Jama TV nekkee seen wet rek dañuy daal di jàpp li nga xamante ne moom mooy heure bu baax bi muy seen émission Mayna Show jàkkaarloo ak ñun di ngi seetaan ba tax na ñu ngi ñaanal ñëpp képp koo xamante ne yaa ngi si hôpital bi rek ñaanal leen bu baax a baax yàlla fëgg sa bopp ba nga génnaat si jàmm fekki waat sa njaboot si jàmm si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jamono nag dafa xaw a metti toujours ma wax ko nee na nit ñi dañuy sooxuwaale seen feebar di jóg di dox ndax lan uti ji li nga xamante ne moom la seen i njaboot war a mën a suturloo ba tax na dañuy ñaan rek képp koo xamante ne jóg nga rek pour utiliser li nga xamante ne moom mooy lu sa njaboot daal di dundee ñu ngi lay ñaan baax a baax yàlla na yàlla dimbali la ba nga am ko dellu sewaat si jàmm si kër gi si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñi nga xamante ne aussi ñoom la caabi féete ginnaaw du ma leen fàtte benn yoon muy góor di jigéen ziyaar nañ ñëpp di leen ñaan baax a baax yéen itam fi ngeen nekk yàlla na leen yàlla génnee si jàmm te yàlla dafa leen jàmm foofu bu baax a baax yàlla mën na ko yàlla na ko def si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu ñu fa jógee daal di dem ñi nga xamante ne ñoo nekk sa këru dëgg ga instant bi ñu ngi àdduna mais ñoom fële la lañ nekk sa këru dëgg ga boobooy këru dëgg gi dañuy ñaan yàlla ñoom itam yàlla na su fooyo seen kaw ñoom ñëpp yàlla xare leen àjjana ñu rëcc noonu def si àdduna bi rawatina sama baay bi nga xamante ne moom moo jiitu ak kii nga xamante ne moom mooy Baye tonton Moussa alias Kachugo borom OTV di bàyyi aussi si ki nga xamante ne moom mooy Seyni di tonton Pape Diop ñu koy ñaanal moom tamit ñaanal képp koo xamante ne rek am nga mbokk bu tëdd si sa suuf ñu ngi koy ñaanal baax a baax yàlla na su fooyo seen kaw si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di jaajëfal ñëpp nee naa dëkk da ngay xëy saa boo xëyee ñi ñu ngi si naxar ñu ngi si bànneex waaye ba dañuy wax ba léegi ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk si naxar ñu ngi leen di jaale bu baax a baax di leen massawu di ñaan yàlla ki fa jógee yàlla na ko suñu borom xale àjjana mais ñi nga xamante ne aussi tey dañoo nekk si bànneex ndaxte tey ñii dinañ ngénte ñii dinañ mariage dañuy ñaan yàlla ñii di ngénte seen i doom yàlla nañ nekk yàlla bu ñu nekk doom yi leen sonal yàlla na yàlla taxawu leen bu baax a baax yéen itam yi nga xamante ne yéen seen i wayjur yàlla dimbali leen ba nga fekkee seen i njariñ ñi nga xamante ne tey rek ñoo am tey bés si ngoon si muy 5 heures maa bi nii ñu war la maye paa yaa ngi jàkka ja ngay waajal toog si sa diggu lalu yaay di xaar alxayri bi jub ñu daal di def madame sàngam daal di jël koor gi dekk nii waxu bàjjee ni mu ngi noonu jaajëfal leen ñëpp di leen ñaanal bu baax a baax bonne et heureux ménage ak ñëpp ñi nga xamante ne tey la seen jour mariage di leen ñaanal sëy yu barkeel yàlla mën na ko yàlla na ko def ak njaboot gu barkeel su ma fa jógee nag daal di nuyu bu baax a baax sama yaay Jóob Gana Tabara nuyu naa ko bu baax a baax moom tam jox ko wàcc waay am ñaanal ko yaa defal ko jàmm nuyu sama yaay mère Soxna Tine bu baax a baax nuyu maam Khady ak Mariama bu baax a baax ñu ngi fii si néegi Wakaam ñu ngi leen nuyu bu baax a baax macha allah ñu nekk nit ñu baax wax dëgg yàlla nit ñu bëgg seeni doom ñu ngi leen di ñaanal bu baax yàlla defal leen jàmm bu baax ayca mu ngi noonu nee naa leen seen émission Mayna Show nag nekkul daf ko defee noonu man damay am toujours ñoo xamante ne dama si ànd ak ñoom yëkki seeni teraanga di ma ko jox ma koy jox ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk di woote
muy téléspectatrices yi ak téléspectateurs yi nee naa man nekkaloo ma fi jigéen ñi kese góor itam si lañ bokk man dinaa fi indi ay tusi góor tamit yéen itam ngeen daal di jot seen wàll si li nga xamante ne moom laa fiy joxe mu ngi noonu dama si ànd ak ki nga xamante ne moom mooy Nafika borom Jamal accessoire nekk fii si marché Wakaam moom itam mu daal di yëkkati kii yi jaar yu rafet yi yëkkati waale aussi li nga xamante ne moom mooy ensemble bu rafet bi teg ko fi pour ñi di woote rek ñu daal di si am seen wàll ki nga xamante ne aussi moom mooy ku mu tudd Maodo Ndiaye moom jox na ma ay dàll jox na ma ñetti peeru dàll yu ma war a maye te dàll dinaa ko maye dama bëgg góor woo ma mbaa jigéen bu xaw a kii rek ma daal di koy jox mbaa ma jox xale woo ma rek ma jox ko mu daal di koy jàngi jee école ndax nee naa la man dama fi nekk di joxe rek li ñu may jox rek yéen laa koy sànniwaat kon nag seen wërsëg la rek ngeen daal di ko jël ma wax ak ki nga xamante ne moom mooy Sey Ousmane Touré borom Chifa o Joni Joni moom itam dañ koy ziar baax a baax di ko jox waa ci waayam di ko ñaanal yaa defal ko jàmm baax a baax ndaxte yor na ay médicaments yu baax yu muy jaay moom moo nekk nii lii nag lu muy faj bari na dinañ si ñëw si kanam incha allah ma ànd si aussi ak sama kees bi nga xamante ne moom itam si sponsor yi la bokk kees bi si sponsor yi la bokk xam nga lu mënul ñàkk nag faa mu am mu ngi noonu kon nag mu ngi nii boîte bi toujours dafa am lu siy nekk tey dama si defaat leneen lii nag laa bëgg ngeen wax ma lu mu doon bu ko trouvé rek incha allah di leen la jox 20 000 francs léegi amul xaar émission bi pare amul nangam da nga koy gañe rek ñu envoyé la ko 600 amul xaar mu ngi nii nag ñaari tissu yi nag am na borom muy kii bi Tata Bintou Silla moo ko moom bii ndaw soo su woote woon sa ngor démba moom moo ko moom ñu ngi leen di xaar en attendant ñu daal di ñëw jël si li nga xamante ne moom mooy seen teranga ñu ànd seeg waa Darou Salam textile ñoom ñu nekk fële sa Colobane macha allah di def yu mucc ayib yu am solo nee naa jigéen bu bëgg solo bu bëgg sañse chaque jour nga sol lu bees il faut nga seeta ji leen ndaxte dañoo yor yu yomb macha allah loo yor rek boo demee da ngay solu ñu ngi noonu waa Darou Salam textile ñu nekk Colobane nuyu bu baax a baax di nuyu Alaaji Góora ñu gën ko xamee si Maam Góor nuyu Ousseynou ak Assane bu baax a baax ñoom tam jox leen seen wàcc waaye képp koo xamante ne yaa ngi boutique ba rek di fa dóor waar rek ñu ngi lay jaajëfal di la ñaanal yàlla defal la jàmm ay ki damay ànd ak régie su baaxee rek ma daal di dem jëli ji li nga xamante ne toujours moom laay tijjee nee naa damay bañ ko ko ñaan moo tax dañ ne man toujours naa koy tijjee nga xam ne kenn du ko ñaanaat muy kan jeune talent Keba Seck dafa xew si mim réew ndax xale yi dañ koy ñaan mag ñi dañ koy ñaan man dama see commencé kii sax mais yéen li ngeen bëgg rek laa leen defal ay ca régie bu baaxee nga jox ma ki nga xamante ne moom mooy Keba Seck ñu dem wàcc si suuf ñëwaat léegi si plateau bi ay ca noonu kooku nekk jeune talent moom comme ni ñu ko waxee rek toujours nee naa moom jeune talent la moom Keba Seck dañ koy nuyu baax a baax di ko ziyaar di ko jox waa ci waayam di ko ñaanal yàlla moom tam affaire yi di gën a yokku ndax ku ne xam na ne li ngay def da ngay bëgg muy jëm kanam comme ni ma koy jàngee rek xam nga man damaa toll si jàng damaa toll si jàng il faut que may jàng pour xam li xew 78 116 82 38 loolu mooy numéro téléphone bi képp koo xamante ne bëgg nga dugg si émission bi participer mën nga duggee foofu seen numéro téléphone dinañ ko affiché léegi seen bas écran comme ça ngeen mën a participer yéen itam dugg si biir émission bi ñu waxtaan ngeen maye seen ndëli paan wax ñi nga xamante ne bëgg nañ maye fii dara ñu woote rek mi ngi noonu àdduna amul solo àdduna amul solo waa Wakaam man nee naa leen doomu Wakaam laa fier de l'être xam nga lu tax parce que waa Wakaam dañoo bëgg xale buy góorgóorlu dama leen di nuyu ñoom ñëpp bàyyi ma kenn Wakaam gi ma nekk wax dëgg yàlla fii laa juddoo yaroo fi màggee fi waaye nag dama leen di wax moo moo toolee ma léegi léegi damaa génn léegi maa ngi ailleurs ay ca mi ngi noonu kii àlla papa Brabus je suis là aujourd'hui maa ngi lay ziar bu baax a baax nee na macha allah tata Sawzu Faali moom tam ñu ngi koy ziar bu baax a baax mi ngi ba néegi géejawaay ki nga xamante ne aussi moom mooy Maam Jéeme Diop moom tam maa ngi koy ziar bu baax a baax nee na macha allah maa fii Aïcha mu ngi noonu Maam Jéeme maa ngi lay ziar bu baax a baax di la ko sa wàcc waay nuyu waale occasion bi laa am damay nuyu bàggin aadama bu baax a baax nuyu waale aussi ñoom Yacine Diagne ñoom yaa jaara ñoom jàbba ñoom ñëpp maa ngi leen di ziar bu baax a baax di leen nuyu ndax ñoom itam wax dëgg yàlla macha allah dañ ma yàgg di ma wax naa góorgóorlu fi nga nekk foofu la bu ma defee lu xaw a kii ñu ne ma ñu lay seetaan macha allah defee nii defee na le kon dëgg loolu ku la koy wax ku nekk bëgg nga avancer 78 116 82 38 sama boîte a ngi nii ku ma seetlu boîte baa ngi noonu di yëngu yéen may wax lu si nekk su ko defee rek 20 000 francs yi mën leen a dal léegi waa Darou Salam textile
maa ngi leen di ziar global textile maa ngi leen di ziar Assane Fall mu baax mi nekk fële sa Parcelles Assainies unité 12 moom tam macha allah day def yu baax jaay ay tissus yu baax wax dëgg yàlla nee naa la boo amee xew da nga yóbbu sa valise teg Assane di la yebbel mu jox la prix boo paree da ngay ciit ndax da nga doon xalaat dina romb foofu xam nga Assane yooyu lay def mais man waa textile si boppam ñoo ma bëgg ñi nga xamante dañoo tax textile dañ maa bëgg parce que démb la man Daaru Salaam textile woo ma dem boutique am damaa dem ñu ne ma damay yendu force ma toog ñu jàpp ma di ma teral ba man sama jëm bopp damaa tiit ngeen tissu yii siñ ma mayoon si la bokk mais maa si génnee ñaar pour maye ko ñi nga xamante ne ñoom tamit ñooy woote parce que am nañ si wàll ñoom tam kenn du ñoom ndax ñoom ñoo tax man may avancé ñoom ñoo tax may kontaan di bég ñoom ñoo tax may ñëw am contentement ak mbégte su may def sama émission loolu la demee ba tax na li ngeen di gis nii dañ ma see jox fukk ak ñaar lii tissu yii fukk ak ñaar lañ ma jox ne ma naa sol émission sañ sa ba doyoo bu ma ko mayee fu mu nekk nii nag ñoom nañ leen di xaar ndaxte dinañ may ñi nga xamante ne ñoom ñooy woote incha allah dinaa fi am ay tissu góor dinaa fi am ay tissu jigéen képp koo xamante ne bëgg nga si numéro baa ngi noonu sa bas écran mën nga woote 78 116 82 38 rek ñu daal di pelloo daal di koy waxtaanee ayca Fabintou maa ngi lay ziar bu baax Lopen maa ngi ziar Lopen bu baax a baax borom bulga maa ngi koy ziar moom itam di ko jox waa ci waayam nuyu bu baax a baax waa Diourbel Diourbel nag dama fay taxaw nuyu fekk nga xamante ne moom mooy yaay Serigne Saliou kooku di Daba Aw chez Daouda nga fële sa néegi Bamako maa ngi koy ziar moom itam bu baax a baax nuyu waa Bamako yëpp bàyyiwuma kenn ñoom Baye Kara ñoom Tambareem jaaykatu ceeb bi ay waay ku may yóbbante si Tambareem jaaykatu ceeb bi ku may seetaan dimbali ma neen Tambareem maa ngi koy ziar bu baax namm naa ko lool wax dëgg yàlla macha allah maa ngi leen di ziar ñoom ñëpp bàyyiwuma kenn waa Mali waa Guinée Bissau Guinée Conakry waa Gambie ñoom ñëpp dama leen di ziar waa Mauritanie parce que toujours dañuy jàkkaarloo ak li nga xamante ne moom mooy seen télévision Jama TV di seetaan nuyu waa Richard Toll waa Kolda ndax si la ñu bokk Kédougou ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu bàyyi ñu kenn nuyu bu baax a baax waa Ngor ak waa Yoff ndaxte ñoom itam temps yi dañoo jël émission bi diw nañ ko bër mi ngi noonu 78 la 116 82 38 en attendant ma xaar keneen damay daw léegi jëli ji keneen ki nga xamante ne moom mooy Bastung dama koy daal di jëli daal di koy may képp koo xamante ne rek fan sa Bastung nga ne naa ko bàyyi mais mënu ma bàyyi Bastung na samay ambiance damaa bëgg ambiance man sama émission nii laa ko bëggee damay ambiance di ambiance mooy loolu ñi nga xamante ne ñooy suivre damay wax ne yéen tam ngeen daal di jël partager leen émission bi di ma may ay kër yu bari loolu laa bëgg gis Tabintou maa ngi lay ziar démb gis naa sa kër yi bëri na lool macha allah nuyu aussi Dave fii si néegu Njaayeen maa ngi koy ziar moom itam ziar Mbay Style Mbay Style mu baax mi wax dëgg yàlla moom itam mu ngi marché Wakaam di def lu rafet di ñëw ay ñëw yu rafet macha allah ndax tey su ma demee ba dëgg sama tànk fële sa Daaru Salaam textile moom moo ko waral ndax moom moo def loolu yëpp jéego yëpp moo ko dox ma dem ñu tere ma ba ma tedd xam nga mënoon ngaa téye Daaru Salaam ne pour yow kese la mais danga koo partagé mais man moom su ma demee man du ma partagé kenn ayca yow ma Bastion ñu dem jëli ko léegi ñëwaat si plateau bi c'est tit waaw da def laaj taay fu may jàngee fecc barki yi bi taay dama aay li ko xamul la temps yi damay jël sama temps teg Bastung bi di jàng mais ba léegi mokkaluma waaye def naa le maximum def naa li mu mel ay ci mi noonu kii ala Daouda Aw nee na macha allah Daouda maa ngi lay ziar bu baax di la jox sa wàccuwaay di xool noo def xool njaboot gi macha allah kii moom ala ay waay man téléphone bi il faut ma dem Colobane seetu ji waa Daaru Salaam textile maa ngi woon fu baax wax dëgg yàlla nee naa leen sama téléphone dafa yàqu gis ngeen nii mënuma lii message mënuma danga man instant bi dama vert wala dama dama nekkoon fu baax xam nga man damaa xaw a bëri wax moo tax damay wax des fois ba samay batterie day jeex kenn xaw lii la su ngi yaay
suñu yaay Bintu Silla nee na bonsoir ma fille adorée borom xolu jamaa bi macha allah toute jolie kontaan naa torop jàmm rek si yow macha allah sama yaay maa ngi lay ziar yow xam nga ne kenn du yow si man maa ngi lay ziar baax di la jox sa wàcc waaye macha allah dina ñaanal yàlla yow tam yàlla may la gudd fan sa anniversaire u démb bi ba nga nekk sa mujjantalu anniversaire nga yàgg ko feete ba fekkee njëriñu ñëpp si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla mën na ko yàlla na ko def si barke Seydina Muhammad ayca kii ala Habib Sène Habib maa ngi lay ziar bu baax a baax yow nee nga boîte bi xam nga li si am léegi dama koy bindal foofu su ko defee boîte bi li si nekk yéen itam si ngeen bokk ñi nga xamante ne ñu ngi si réseaux sociaux yi internet yi boo leen xamee li nekk si boîte bi mën ngeen ma ko wax su ko gañee ñu jox la léegi 20 000 francs maa ngi woon fu baax mooy fan fi nga xamante ne ñoom ñooy waa Daaru Salaam textile ñoom itam macha allah nee naa temps yi waa Daaru Salaam jël nañ ma waaye xam nañ ne dootuñu ko defati nee naa ne képp kuy jigéen bëgg choix bu baax mbaa nga bëgg choix bu di tiré wu noonu bi di élastique bi mbaa choix ligans boo leen fa demee doo leen ko defati lu nekk moo fa am boo leen fa demee nee naa leen loo leen yor solo kon xooku jeex na démb damaa waaru xam nga lu tax parce que démb damaa bàyyi ñu jaay tissu yu rafet mètre 1000 francs xam nga loolu ku ko sol doo tooñ kenn xoolal yi tissu yu rafet macha allah boo ko demee daal di nga fa fekk yu dàq yi ndax man damaa tànn xam naa yéen boo leen demee di ngeen tànn yu raw li ma tànn moo taxit mu ngi noonu Daaru Salaam textile ñu nekk fële sa Colobane nee naa demal marché Gambie bu Colobane boo fa demee rek incha allah di nga daal di gis waa Daaru Salaam textile jarul sax ngay laajte boo essayé ba si moto yi rek mën nga laajte foofu Daaru Salaam textile ñu daal di la koy wan mbaa boo gënee lu la gën a bëgg yomb si yow da ngay woote 77 367 72 72 mbaa nga woote 77 353 25 19 loolu mooy numéro téléphone waa Daaru Salaam textile ku si bëgg rek mën nga woote foofu boo bëggee tamit mën nga woote si numéro yi ma la jox nii ñu livré la ko ba sa biir kër 77 367 72 72 mbaa 77 353 25 19 loolu mooy numéro téléphone Daaru Salaam textile boo leen bëggee tissu loo leen am oote leen ñu defal leen cak-cak dali leen seen tissu yi ngeen jënd envoyé leen ko da ngay def live maa ngi jël seen yëf yi nga bëgg nga foto ko boo ko fotowee boo leen ko yónnee ñu indi la ko nu mu gën a gaawee mbaa boo lootee si numéro yooyu aussi nga leen tànnal leen yu rafet leen leen tànnal yu rafet tegal la ko si cag-cag mu indi la ko te doo am benn problème ay ca waa Daaru Salaam textile ñu ngi leen di ziar bu baax a baax kii ala Pape Gueye tonton Pape Gueye maa ngi lay nuyu baax a baax borom cité avion maa ngi koy ziar di ko jox wàcc waaye moom tam di ko ñaanal yaa defal ko jàmm tonton Pape Gueye mu nekk ko baax wax dëgg yàlla ndax si màggal gi joxoon na ma paas bu duun dañ koy ñaanal rek man képp koo xamante ne rek lekk naa sa alal képp koo xamante ne rek jox nga ma sa alal aussi maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax di leen ñaanal ngeen yàgg koo joxe te saabu at bi jógee rek muy gën a yokku ay ca Tata Ngos maa ngi lay ziar nee na ça va may naa sañ nga merci beaucoup pourtant lii dama ubbi armoire bi su ma waxee sañ nga damay dosé tuuti damaa ubbi armoire bi mu wadd rek ma ne ko yaay naay noonu rek dafa demee amul leneen dama ubbi mu wadd rek ma ne ko yaay dem xam nga léegi ko xool xam ne macha allah mi ngi noonu nee naa képp koo xamante ne rek bëgg nga participer mën nga woote 78 116 82 38 nga daal di dugg ñu daal di koy waxtaanee sama boîte bi nag bëgg naa nag nit trouvé ko wax dëgg yàlla bëgg naa joxe ñeenti junni jàmbur yi ndax boobu ba léegi maa ngi ko yor di yëngal waa Médina Fass Gueule Tapée Colobane HLM Dakar Plateau Guédiawaye Pikine tali bu mag tali bu bees nuyu naa leen bu baax a baax nuyu waale aussi waa Yaraax waa Jàmmagën ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Xaar Yàlla nuyu naa leen bu baax a baax nee naa képp koo xamante ne rek yaa ngi seetaan télévision Jama TV maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay ak foo mënti nekk si àdduna bi nuyu Papa Sala Yadda bu baax a baax moom mi ñu ba Paris moom day faral nag toog di seetaan li nga xamante ne moom mooy télévision Jama TV moom tam maa ngi koy ziar bu baax a baax Papa Sala di ko ñaanal yàlla dafa ko jàmm ñibbi si waa si jàmm ndax nit ñi namm nañ ko moom warul sori nit ñi parce que dafa baax si doomu aadama yi Papa Sala dafa baax si doomu aadama yi wax dëgg yàlla moom warul sori Papa Sala waroo sori ay ca mi ngi noonu ma nuyu waale ñoom tonton Badara ñoom tonton Tasina ñoom ñëpp ñi nga xamante ne ñëpp ñoo fay toog nuyu waale aussi Baye Souley borom PS shop maa ngi koy ziar bu baax a baax nuyu waale tamit magam jooju nga xamante ne moom mooy Papa Gueye mu baax mi wax dëgg yàlla tiis wàcc si kawam depuis semaine passée doomam bu góor daal di génn àdduna ñu ngi ko koy jaalewaat encore une fois bu baax a baax di ko ñaanal yàlla suuf woyof si kawam yàlla mën na ko yàlla na ko def ndax suñu borom moom
bu soxlaa ñëppay ñàkk ndax moo ñu bindoon bu ñu soxlawee moom bu ñu yóbboo tam amuñ lu ñu siy wax lu dul alhamdulilah rek loolu kese lañ si war a teg mu ngi noonu damay daal di jàll régie bu baaxee rek ñu jox ma Dieyla boobu nga xamante ne moom lañ doon teg noonu si suuf su ko defee ma daal di koy may képp koo xamante ne yaa ngi koy bégee di ko safoo jox naa la ko ñu daal di dem jëli Dieyla bi léegi ñëwaat si plateau bi. kooku nekk ki nga xamante ne moom mooy Dieyla moom itam macha allah muy def lu muy bay waaram nekk xale bu am jom moom itam dañ koy souhaiter heureux déménagement noonu la ko jëjaa waxee de heureux déménagement naka yaa dañoo yëpp heureux ménage ki nga xamante ne moom mooy Dieyla mu am borom kër de barkaati démb moom tam dañ koy ñaan la bu baax a baax sëy bu barkeel xale bu baax la xale bu yaru la macha allah koo xamante ne boo ko woowee dafay ànd ak dal man dañuy déggante wax dëgg yàlla macha allah ki nga xamante ne tam mooy borom këram nekk ménageur moom tam dañuy déggante moom tam macha allah ndax dañoo baax ñoom ñaar ñëpp baax moo tax suñu borom boole leen ndax ñu baax rek ñooy ànd ba tax na dañ leen di félicité bu baax a baax encore une fois di leen ñaanal yàlla fa leen cat yàlla gën leen a taxale nii ba faw noo coow noo demal ma dem noo attend un peu voilà c'est la vie mais dañ koy ñaanal bu baax a baax ndax borom baax la mais man dafa am koo xamante ne démb woote na fi gañe fi tusi bi ñu nekk waa Ngor ñu ngi may envoyé message di ma wax ne mënuñu woote ñu ngi bëgg a dugg mais mënuñoo dugg xaw ma nag sama téléphone tey la moo si am mais daal war nañ ko xoolaat moom tusi bi ki nga xamante ne moom mooy suñu yaay ki nga xamante ne mooy suñu yaay Tata Bintu moom tam tusi mi ngi nii bu ma nee yónnee rek incha allah mu daal di yónnee comme ça ñu daal di ko jox li mu moom mi ngi noonu xam nga man damaa xaw a bëri wax voilà damaa xaw a bëri wax tuuti moo tax damay yor sama kees bi nga xamante ne dama say def lu bëree bëri 78 116 82 38 allo. allo Maïmouna. oui. ça va bien. yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm ba alhamdulilah. ma la Ngoos yow. Tata Ngoos maa ngi lay ziar. maa ngi delloo ziar. naka bébé Ablaye. bébé Ablaye ngi nii dina law. mu ngi si jàmm bu baax. ñu ngi si jàmm bu baax a baax. naka Yoff maa tàngul comme ni fii tàngee rek. waaw dafa tàng nag. waaw tey dafa xaw a tàng. dëgg la moom. naka sa journée. sant yàlla rek alhamdulilah. waaw tey moom damaa kontaan si sañ bi moom bi rafet na torop. rafet na de bu la jotoon dama jox la ko. bu la jotoon nii su may egg li ko si mi li ko yóbbante. li mu ndax dina la jot kay loolay wax ji. lay moom bi rafet na torop. kontaan naa macha allah merci beaucoup. rafet na torop mais yaa ngi si jàmm rek. maa ngi si jàmm ba alhamdulilah. waaw même ma benn délicat boîte bi moom. waaw. xanaa ñu tante sens rek. waaw tante waat leen moom du ñàkk. même tante sens rek. waaw moo gën ay ca waxal gaalu am si boîte bi ma xool. est-ce que batterie téléphone newu si. batterie téléphone. waaw. doy na waar daal. yaa ngi dégg. waaw. lu mu la jox. batterie wala 100 francs rek. wala 100 francs. waaw pièce wala batterie téléphone. waaw. jeex na kon dañ koy noté léegi su ko defee bu ñu paree rek daal di la koy tëggalaat rek teg ka nga gis dem mu macha allah. waaw kay may ma délicate. kon jeex na may naa la ko yëpp lu ma fi teg yaay borom. yow nekkal si jàmm. merci beaucoup jaajëf kontaan naa. ayca mi ngi noonu dañ koy jaajëfal bu baax a baax moom Tata Ngoos di wootee fële ba néegi Yoff nee naa la man temps yi waa Yoff ak waa Ngor dañ maa diw bër bi man maa ngi doon wax léegi waa Ngor yow mi nga xamante ne yaa dëkk Ngor kon mën nga dugg ndaxte ligne bi instant bi neex na ndaxte ñu ñaa ngi dugg léegi maa bëgg nga dugg nga ñëw xool noo mën a def ba jël si tusi bi sinon su ma la mayee tey suba jël si woo ko ginnaaw suba dama koy may keneen ndax mënuma ko fi teg tamit teg ka fi di ko xool duma ko sol keneen du ko sol non man joobee ma noonu mi ngi noonu damay daal di jaajëfal rek waa Yoff bu baax a baax nuyu aussi waa Ngor Tata Ndiémé Sène Ndiémé Sène waaw Ndiémé Sène nee na macha allah maa fii Tata Ndéema wala Tata Ndiémé ça dépend si ñaari bu dee Tata Ndéema la maa ngi koy nuyu moom sama yaay la wax dëgg yàlla ndax ñoo ma yar ñoo ma ngénte ñoo ma yar ñoo ma tette macha allah bu dee Tata Ndiémé tamit moom tamit macha allah Tata Ndiémé bu dee Ndiémé cuub waaw Tata Ndiémé cuub la Tata Ndiémé cuub wala Tata ay waay man lii maa jàpp la
bàjjen Paya bàjjen Paya moom mu ngi fële sa Abbas Ndaw moom tamit macha allah di dimbali ñi nga xamante ne ñëpp ñoo fay nekk tata bàjjen Paya maa ngi leen ziar bu baax a baax di ziar mère Tane Marème Diop di ziar waa kër ga yëpp macha allah di la nuyu bu baax a baax man itam kontaan naa si commentaire bi macha allah maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax di ñaan yàlla ñoom samay bàjjen lañ xam nga ne woon naa leen na fi caam dogo fii la toog muti caam dogo fii la toog di way nee na moom moo fi ëpp bàjjen Sénégal mais moom day xaar parce que man maa ko ëppale tata Mati Thiam yow da ngay xaar parce que man maa la ëppale waaw man yow 32 nga waxoon man romb naa 32 dem kon xanaa maa ëpp bàjjen Sénégal kon nag bàjjen yëpp may naa leen ko bàjjen yi ma dégg ak yi ma déggul waa bàjjen côté Ngayeen bële waa bàjjen côté Ngayeen ba taklu ñoom ñëpp jox naa leen ko ndax bàjjenay baay bàjjen rek mooy baay ndax li war baay waroon def yëpp moom moo koy def ba tax na dañ leen di ñaanal ñoom ñëpp ñu fekkee suñuy njariñ yàlla mën na ko yàlla na ko def si barke Seydina Muhammad 78 116 82 38 jaaro bi am na ko gañe woon gisuma ko parce que man bëgguma di wax nit dara peut-être duma ko def kon nag su ma waxee ne leen suba ñëw leen jël si ko da ngeen di ñëw ngeen jël si ko su ko defee du ma bañ ko mayewaat mais su ma la mayee tey ne la suba nga jël si ko ñëwoo dama koy joxewaat naka leen woote ma tegal ko joxatu si baa ma jox ko jaaru mbaa or bi gis ngeen ko xam ngeen lii romb na ay xaalis yu bëri mu ngi noonu man daal may xool rek koo xamante ne lii oote def lu yàgg chaque jour mu oote ma génnee numéro am keral ko jox ko foofa toj ay ko 78 la 116 82 38 allo laa bëgg a dégg mu nekk jigéen ma jël jox ko mbaa ma jël jox ko mbaa ma jël jox ko mbaa nga wax li nekk fii ma jox la ñeenti junni xanaa loolu neex na ki nga xamante ne moom mooy Cheikh Ousmane Touré borom Chifa u jooni jooni mi ngi nii moom mu ngi nekk fële sa néegi Géejawaay nee naa la marché jeudi ba boo fa demee rek si arrêt terminus ba si boppam boo fa demee rek boo laajtee ki nga xamante ne moom mooy Cheikh Ousmane Touré dañ la koy wan moom li ma téye nii lépp lay faj day faj estomac day faj tension day faj ulcère day faj siti diabète impuissance góor gu télé rhumatisme ak estomac et cetera 70 ba feebar lay faj moo nekk fii si boîte bi li ngeen di gis nii moom ngeen di jël di ko naan après balaa ngeen di ndekki balaa ngeen di añ ak balaa ngeen di reer ngeen jël ko ngeen utiliser ko nee naa képp ko amee aussi hémorroïde baax na si ndax nee naa hémorroïde léegi dafa bëri feebar bi dafa bëri ñëpp ñoo ko am kon nag dañuy ñaan ñëpp rek képp ku bëgg sa bos dañ nga daal di woote si numéro téléphone bii di 77 767 57 11 wala nga woote 70 485 12 18 kooku mooy Cheikh Ousmane Touré borom Chifa u jooni jooni moom itamit dañ koy nuyu bu baax di ko jox wàcc waayam nee naa daal képp koo xamante ne am nga feebar bu la sonal wooteel si moom boo wootee rek incha allah dinañ la defal li nga xamante ne moom nga bëgg waaye kenn du waa Daaru Salaam textile temps yi di ma leen a jël naa leen te nee naa tàngoos bu dee yaa may dégg képp koo xamante ne rek yaa ngi seetaan Jama TV képp koo xamante ne xàmmee nga ma xam nga ma képp koo xamante ne yaa ngi may safoo bëgg nga ma damaa bëgg saa boo leen xëyee di leen doxantu fële sa Colobane dem fi nga xamante ne moom mooy waa Daaru Salaam textile daal di fa jëli tissu yu rafet nee naa loo am la ngay solo maa ngi joxe numéro téléphone léegi 78 116 82 38 allo. salaamaaleykum. waaleykum salaam. maa fi adoré na nga def. waaw yaay Bintu maa ngi lay ziar. yaa ngi ci jàmm bu baax. maa ngi si jàmm bu baax alhamdulilah yow nag. démb kontaan naa trop. xol bi dafa sedd trop. alhamdulilah loolu laa bëggoon si nga koy kontaan. kontaan naa samay mbokk kontaan nañ. samay am di jàmm kontaan nañ. dëgg la loolu laa bëggoon wax dëgg yàlla. waaw kontaan naa trop sama xol sedd na trop. loolu laa bëggoon li ma def yëpp yaa ko moom ndax yaa ko liggéey. waaw sama xol ni mu seddee. yow sa jàmm sa xol seddee noonu. amiin amiin yaa rabbi amiin sila. seen télé bi yokk ba lépp ko. amiin amiin yaa rabbi amiin. di la ñaanal bu baax yàlla may la wér may la gudd fan. amiin amiin yaa rabbi ñu bokk ñu ñëpp. suturaal la képp boom julli. amiin amiin yaa rabbi amiin sila. yaa xam ni nga bëgg yal na ko yàlla defal. amiin te mu nekk lu gën ci yow. amiin amiin waay sila. amiin waaw del wax amiin rek. saa yu ma jógee moom macha allah macha allah macha allah maa ngi lay ñaanal rek. incha allah bu soobee yàlla maa ngi. waaw lu baax rek ngay am incha allah. incha allah dangaa baax. jàmm rek ci télé bi. merci beaucoup incha allah. naka jàmm rek ci télé bi naka jàmm rek ci télé bi macha allah. yow moom dangaa bëgg Jama TV. waaw kontaan naa trop mooy kontaan naa trop suñu télé la ñun waxtaan lañ dëkk. waaw loolu la yow tey foo ko seetaanee yow foo ko seetaanee tey sa télé wala sa téléphone. déedéet sama télé laa koy seetaanee. tey télé bi ñëw na.
waaw tey télévision. waaw xam nga ñëw woon téléphone mi ngeen doon seetaanee. waaw léegi am ngeen Jama TV wowoon ñëpp ne leen Jama TV moom léegi tàkkaat na te ba pare li ma doon def. dinaa ko yokk ba double. waaw waaw dinaa ko def sama groupe sax dama am sama groupe famille si la. dëgg la. waaw dinaa ci dugal sax parce que am na sama yenn mbokk yu xam ne dañ nekk fu sori mais dañ lay suivre. dëgg la kay. nekk dañ lay suivre waaw maa leen di nuyu ñoom ñëpp famille si la nuyu naa leen bu baax a baax. waaw ñu ngi lay fay bu baax a baax wante ñu ngi lay fay bu baax. kontaan naa bu baax mais surtout si bi kam moo la koy mën a jël si léegi. tissu bi ku ma koy jël si. ku la ko mën a jël si léegi balaa may wàcc fii nga xam ne dinaa ko jox ñi gis ne jox naa ko. waaw xam nga yow benn xale waaw bu gaaw ki nga ko jël si woon keroog bu gaawee rek mu baax léegi balaa may wàcc plateau ma jox ko. waaw ok waaw. mais après dinaa la boole beneen tege mu ñëwal la ko te doo ko fay dara incha allah. waaw ok amul benn problème merci beaucoup kontaan naa. ñoo far yaay Bintu. merci beaucoup merci beaucoup. ayca mu ngi noonu man damay teral alhamdulilah rabil alamin damay nuyuwaat bu baax a baax waa Wakaam ndaxte wax dëgg yàlla ñoom itamit def nañ dara wax dëgg yàlla ndaxte dañoo bëgg seen doom fu ñu taal rek di ko gis ba tax na affaire yi daal ni la demee woon mais comme gàggantiwu na rek sant yàlla ba tax na rek képp koo xamante ne yaa ngi Wakaam léegi mën nga jàpp télévision Jama TV di ko seetaan ça dépend si numéro bi nga koy jàppee dañuy remercier baax a baax aussi ñi nga xamante ne ñoo def dugalaat télé bi parce que xam nga ñun ñëpp ñoo bokk li ñuy liggéey te ku nekk rek mën nga si bay sawaar ku nekk mën na jariñ sa moroom àdduna kenn xamul moo tax li ñu def acte bu rafet la ba tax dañ leen koy remercier bu baax a baax ñoom câble yi nga xamante ne ñoo nekk fii Wakaam ayca ak waa Ngor ak waa Yoff ndaxte tey gis naa Ngor TV gis naa Yoff TV macha allah dañ leen ñaanal ñoom ñëpp yàlla gën a barkeel liggéey bi ayca mu ngi noonu da ngeen def comme ni yaay Bintu def nee naa man su ma la mayee tu si Daaru Salaam Textile dama lay boole tailleur bu la koy ñawal te doo ko fay dara man yàgg naa def teraanga te si laa dëkk nee naa leen aw ma dara nag wax dëgg yàlla dañuy jéem rek te dañuy jéem incha allah bu ñu suñu borom dimbalee lépp lu ñu bëgg rek lépp loolu ñu bëgg rek ñun si la ñuy dox kon nag tissu yi dinaa leen indi tissu yi nga xamante ne moom la leen may pour yéen yooyu ma indi woon démb teg ko man maa ko moom mais bii ñaari maa ko si dindi may leen ko pour bëggalee leen ko comme bii dama ko maye woon te gisuma borom dama koy mayewaat ku woote léegi nga nekk jigéen ma mayee tissu bi jaar yi tamit dama ko maye woon démb léegi nag ki ma ko may tam ñëwul ku woote léegi ma may la jaaro bi nekkal jigéen rek maa nga nekk góor bëgg bëggal sa jabar ma may ko tusi mbaa ma may ko jaaru ça dépend mi ngi noonu 78 la 116 82 38 Daaru Salaam Textile ñu ngi xaar cag-cag bi parce que war na ma livrer sama ñaw war na ma livrer aussi ñaari tissu borom DG borom télé bi war na ma livrer tamit li nga xamante ne moom mooy yi nga xamante ne moom lañ war a jox ñii di seetaan nee naa ko baamtuwaat Daaru Salaam Textile démb da ngeen dig DG ñaari tissu kon nag DG nee na tissu yi moom lay xaar pour ñawlu ji léegi nag amaat naa yeneen problème kenn xamul lii lan la waa Daaru Salaam tooy ngeen ma Daaru Salaam Textile yéen a fi ne yeneen ne si mi réew nee naa leen yéen doo leen jaay si tissu baaxul doo leen jaay si choix baaxul ndaxte lu nit sol rek muy choix mbaa muy nu mu tudd sax choix liggéey soit Paris lépp ngeen di jaay te prix bu yomb ba pare rafet ba pare raar nee naa marché Gambie kenn jaay fa tissu bu baax ko dul Daaru Salaam Textile ñoom rek ñoo fa yor tissu yu baax di ko jaay ñoom la xale jigéen ñi di wër wax dëgg yàlla te ñeneen ñi nga xamante ne xamuñu woon place bi fan la nee naa leen ma duggee démb si boutique bi la samay bët xoole ndax damaa dugg rek bëti xoole ndax yi ma fa gis a rafet kon nag yéen dama leen di wax ngeen daal di daw dem Daaru Salaam Textile fële sa Colobane marché Gambie ngeen laajte ki nga xamante ne moom mooy Ousseynou mbaa ngeen laajte Assane mbaa ngeen laajte Mame Góor seen numéro téléphone mi ngi nekk 77 367 72 72 mbaa ngi woote 77 353 25 19 loolu mooy numéro téléphone yi ba léegi dañuy xaar li nga xamante ne moom mooy cag-cag bi balaa ñuy terminer léegi nag bëgg naa ñu jox ma lii benn clip ñu jox ma Wally Seck wéet xaru Wally Seck laay laaj wéet xaru Sénégal yal na fa yaa doon jàmm te yal na yàlla may ñëpp xol bu rafet yal na ñëpp di def lu rafet yal na ñëpp di wax lu rafet parce que loolu moo fi nekk tey jii am na MC Mo am na benn way bu mu way nee na yàq àdduna parce que wax
des fois nga wax loo xamante ne nii tey mën na gaañ sa morom des fois mën nga wax loo xamante ne nii mën na la jural leneen lépp daal lañ koy wax rek comme nag ñun dañu nekk yor li nga xamante ne moom mooy kàddu gi Wally Seck nekk si ku si ne ngeen jox ma naa ko gis si wet gi rek comme ça mu mën koo joxe ca mu ngi noonu damay wax ñëpp rek képp koo xamante ne yaa ngi toog jàkkaarloo ak ñun di ngi seetaan dañuy ñaan yàlla rek Sénégal gën a doolu jàmm waaye bus yii balaa yee marron bees yi li si xew ëpp na parce que bleu blanc yi tamit gi si nekk garaaw na ndaxte da ngay dugg bleu blanc mooy ci taayee ñu jël sa téléphone mbaa ngi jël sa xaalis wala rek li may bëgg a wax ne bëggoon naa ko wax bëgg naa ko wax bëgguma ko wax kii kan la xaaral ma xool kii kan la ba pare Viviane waaw yëg-yëg xaaral ma ñëw boobu nag ñëpp lañu koy wër mais balaa may dem foofu il faut ma eggali lii mooy que dañ war a xoolaat bu baax suñu bopp gis nga nee nañ am na ñoo xamante ne dañuy xëy suba gàddu seen saak nga yaakaar dañuy liggéey yi fekk ñoom dañuy dem si tataay yi di dugg di jël téléphone yu jàmbur di jël xaalisu jàmbur te loolu bu ñu koy def war nañ ko di ko xoolaat ndaxte ñun ay jigéen lañ te la plupart jigéen ñi kese la ñuy tafu jigéen ñi kese la ñuy jël seeni pochette kon nag lépp loo gis rek rafetal la te aussi nañ bàyyi xel que si ne dee am na te boo deewee ba dem ci kaw boo demee suñu borom nooy lay wax moom amul baal ma amul dama rëccoon wala taye ma ko woon ñàkk bu mu tax nga jëlee fu jàmbur amoo loo lekk bu mu tax nga sàkki lekku jàmbur amoo loo naan bu mu tax nga sàkki yëfu jàmbur parce que loolu il faut ñu koy xoolaat baax a baax li may wax toujours mooy social képp koo xamante ne mën nga dimbali famille bu nekk koo gis ne néewal na doole yow nga am nekk ci koñ mën a dimbali kenn dimbali ko te yàlla tax jokkalu mu dépense wala nga yëkkati ravitaillement 1 mois am nga ko mën nga ko bul xaar ba dem sa boîte ba mbaa nga xaar bañ lay way nga di ko fa sànni di ko fa maye def leen ni Karamba ndax moom day dimbali jaamu yàlla yi mbaa ngeen def ni Satou Ba ndax moom itam même chose 78 116 82 38 le temps que ma dem jëli ji Viviane mu way yëg-yëg loolu defe naa wàcc na Sénégal xale yi bëgg nañ ko mag ñi dañ koy TikTok ndaw ñi di ko TikTok dafa xew nag neexut a bañ dafa xew xale bu jongoma bi ak ñu dem jëli ko te ñëwaat si plateau bi 38 allo. allo salaamaaleykum. waaleykum salaam. soxna si ngeen def. ça va ñoo ngi fi soxna si. dafa am ku ma booleeg yow léegi sama benn tata. sa benn tata. waaw bu tudd Bintu Sila. waa. ngeen dafa ne ma woo leen dafa am lu ma ko fay récupéré benn si xaw ma. waaw d'accord léegi bu coupé nañ la jël si suuf comme ça ñoom dinañ la expliquer fi ngay wàcce dégg nga. waaw d'accord ok bul coupé. waaw. ayca delloo ma fi ma nekkoon. moom tam yaayu Zeyna ñu ngi koy ziyaar bu baax a baax macha allah ndax nee naa la moom itamit dafa mën lu muy def tabarkaala ndax saa bu jëngoo rek réew mu yëngu saa bu jógee réew mu yëngu kon loolu ki koy def mooy ki mën macha allah ba tax dañ koy ñaanal yàlla bu baax a baax baat bi gën a wér ñu itam ñuy ñaan suñu baat gën a wér ndax waxkat ak nañ koy waxee waykat baat la ñuy waxee baat kon dañuy ñaan yàlla gën ñu la fal cat yàlla may ñu baat bu wér yàlla mën na ko yàlla na ko def macha allah mi ngi noonu damay daal di waxaat ba léegi ki nga xamante ne moom mooy Nafika borom Jamal accessoire Maodo Ndiaye ba nga xamante ne mi ngi marché Wakaam maye na fi ñetti peeru dàll yi dama koo bëgg maye suba su ma ñëwee incha allah ku woote dinaa la teral du ma xaar maa mën a nangam su ma la waxee dama nga jëli ko dama la jël ko su ma la waxee kaay nga jël parce que soo ko jëlul bu subaa dama koy jox keneen soo waree ñëw tey ñëwoo bu subaa su ma defee émission bu keneen wootee dama koy jox te bëgguma ngeen mer kon nag su ma leen waxee ñëw leen rek ñëw leen Habib Sène yow nag maa war a ba Habib li ma wax dama ko rus a wax sax ci télé bi mais garaawul yàlla baax na yàlla baax na waa Daaru Salaam textile fële sa marché Gambie bu Colobane fa la ñu nekk nee naa la ñoom lépp lu baax ci tissu ñoom ñoo koy jaay wax dëgg yàlla lépp luy choix crêpe mbaa choix li nga xamante ne moom mooy liggéey mbaa tissu yu dëgër soit Paris lépp am na kon nag ku si bëgg rek da ngay dem foofu sa marché Gambie nee naa waa Wakaam dem leen waa Ngor dem leen waa Yoff dem leen waa Sandaga dem leen waa marché Colobane dugg leen fële Daaru Salaam textile waa HLM jóge leen foofu ngeen ñëw Daaru Salaam textile mi ngi Colobane ngeen jëndee foofu tissu ndax foofu la yu baax yi nekk kon nag ku si bëgg rek da ngay woote 77 367 72 72 mbaa nga woote 77 353 25 19 loolu mooy numéro téléphone waa kër Daaru Salaam textile ñoom itam lépp loo bëgg rek di nga leen boo leen woowee incha allah dinañ la ko defal boo bëggee ñu jaay la tegal si cak-cak mu indi la ko te doo déplacé wu fi
nga toog loolu nag ñi ko mën si mim réew ñi kese la mooy mooy ñii Daaru Salaam textile ñoom rek ñoo ko mën képp ku nekk Yoff sa tàngos waa Yoff de leen wax ne am ngeen boutique boo xamante ne day jaay ay tissu choix comme genre yi moom la ñuy jaay boo si bëgg rek am na choix boo bëgg am na choix leggings am na choix crêpe am na choix yeneen ak yeneen boo leen si bëgg rek da ngeen di woote si numéro 77 367 72 72 maa ngi woote 77 353 25 19 ngeen daal di woote ñu jox leen yëre yu rafet macha allah te loo leen am da ngeen di solo kon nag képp ku ma xam képp ku ma bëgg wax naa la nga daw fële sa Daaru Salaam textile jënd fa si yu baax yi yi nga xamante ne boo yoree 5000 sax solo ba rafet 3000 boo ko yoree solo ba rafet 4000 boo ko yoree solo ba rafet 2000 sax boo ko yoree solo maa wax lii damaa ko sañ ayca mi ngi noonu loolu kenn defu ko ku dul waa Daaru Salaam textile nekk Colobane marché Gambie boo fa demee rek da ngay laajte Daaru Salaam textile ñu daal di dafay yóbbu ma remercier bu baax a baax nga xamante ne moom mooy Nafika borom Jamal accessoire remercier bu baax si li nga xamante ne moom la ma jox ma koy may ñi nga xamante ne ñoom ñoo may béggee di béggee li nga xamante ne moom mooy télévision Jamal TV remercier waale baax a baax sëñ Cheikh Ousmane Touré borom Chifa u Joni Joni moom tam ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax jaajëfal aussi tonton Ablaye Ndiaye maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax moom mi ba cité avion tonton Ablaye ñu ngi koy ziar bu baax a baax wax dëgg yàlla di ko jox wàcc waayam di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm yàlla gën ko yokk ba mu yëg ko te xam naa bu mu ko yokkee ba mu yëg ko ñun dinañ ko yëg loolu j'en suis sûr leer na ma waaye kenn du Lam Parfumerie nee naa parfum bu neex boo ko bëggee nga bëgg parfum bi du dañ il faut que 100 ans jox keneen mu sol 100 ans joxaat keneen mu sol 100 ans da nga koy sol ba sànni ko wala ba xottaku teewul boo def sànni woon sa mbalit ma sax boo demee sa mbalit ma parfum bi dafay xeeñ maa wax lii de mais maa ngi jégalu maa ko wax waaw parfum yii boo ko utiliser boo foo ko mënti def du dañ xet bi dalay topp foo mënti dem dalay topp boo rombee ñu xam ne di woo romb loolu nag ko bëgg da ngay dem fii si Lam Parfumerie nekk première bar parfumerie à Dakar ñu indi ko fii si Wakaam si rond point bi boo demee station bu Wakaam foo laajte Lam Parfumerie dinañ la ko wan nee naa bépp am na parfum góor am na bu jigéen am na aussi unisexe boo xamante ne góor da koy utiliser jigéen da koy utiliser ku ko bëgg nag da ngay dem fële si croisement Wakaam mbaa nga woote 77 720 00 47 77 720 00 47 mbaa nga woote 78 168 67 85 kooku mooy Lam Parfumerie nga dem fa fekk fa Rokhaya mu baax mi la grande maquilleuse moom itam macha allah di yëngu si maquillage da keroog gis ngeen xew ba na ma meloon xel na ma meloon si xew ba moo ma yàq maquillage ba ma rafet man damaa kontaan wax dëgg yàlla Rokhaya maa ngi koy ziar tey sax moo make up maa ngi koy ziar bu baax a baax ziar aussi ki nga xamante ne moom mooy rakkam di Maymuna maa ngi koy ziar bu baax a baax Thomas di ko ziar di ko jox wàccu waaye moom tam ndax keroog xew bi sonnoon na ku ne xam na ne dañ maa tuddee woon doom ñu daal di def xew xale yi sañse ma sañse ñu def teraanga bu ndaw rek ñu daal di ñuy defal teraanga ju rëy wax dëgg yàlla nuyu waa Yoff yëpp di jàllo jéeri maa ngi koy nuyu baax a baax yaay ab sa moom nga xamante ne lépp la fa dee keroog yëpp moo ko rey ba tax na dañ koy ñaanal yàlla gudd fan gu ànd ak wér bébé Maymuna Rasul nag dem ba ma koy muur muy sëyi ak Maymuna bu duuru faal man damay toog ba di mu am naa ñaari turandoo macha allah xam nga ñooñu bëgg nañ ma nag tuddee nañ ma doom tabarkàlla mu ngi noonu dama leen di ñaanal ñoom seen yaay yàlla may leen gudd fan ak wér defal leen jàmm baax a baax ba lépp lu ñu fekkee seen njariñu doom ñu bañ a séddale dara seen ginnaaw yàlla mën na ko yàlla na ko def gis ma keneen dañ maa teral ma dem ñu teralaat ma xam nga lii joxe xol la moo tax il faut mu def effet 78 116 82 38 le temps que ma daal di tàggatoo ndaxte 19 jot na ku ne xam na ne rek balaa may timis bi laay bañ mu fekk ma fii timis bi daal laay bañ mu fekk ma mais nag tey damaa sañse wax dëgg yàlla gis ngeen li ma robb dama ko mën a sol nag moo tax ma sol ko waaw robb moom robb wala yii danga koy mën a sol ko daf cat macha allah dee leen wax macha allah fi ngeen toog maa bi xam naa mu ngi dee barki res barki yërënte bi wuri boutique maa ngi koy ziyaar wuri boutique moom Moussa maa ngi la ziyaar baax a baax waaye nag dafa am kalaame bu may kalaame devant tous les quelqu'un wuri ma nekk boutiquier ba nekk kuy soor wuri sonal nañu wuri lakkal ñu kam ma war a changé wuri su ma amee ni ma téléphone dama koy oo mu ñëw changé ñu wuri ndax ñu dañoo sonn si wuri mu ngi noonu moom tam wax dëgg yàlla nekk ku baax nekk sa koñ ba ak xale yi wuri day dagg sante xale wuri day dagg sante mag wuri meer wuri daal bàyyiwul kenn boo bëggee dégg-dégg mooy wuri moom bàyyiwul kenn day xëy di xuloo suba ba ngoon moom du sonn boo sonn duñu tàyyi
ki lay changé moom war naa ko xam ndax ma jël ko si suuf mi ngi noonu mais macha allah borom baax la wax dëgg yàlla ziar aussi tabi bi da ngay baax mu ngi foofu moom itam chéri tonton Bara Dieng maa ngi koy ziar bu baax a baax borom beñe yi neex yi borom sandwich yu neex yi jóge fa dem fële seeni bu caw kooku nga xamante ne macha allah tabarkàllah seetaanu ma si dara ndax keroog bi ñu ma tuddee doom dafa sonn ba bëgg a dee lu nekk mu dugg si génn lu nekk mu dugg si génn moom tam maa ngi koy ziar bu baax a baax di ko ñaanal yàlla may ko gudd fan mu fekkee samay njariñ ma teral ko nag parce que si yaay la bokk nuyu waale bu baax a baax Awa Seex Sow di goro si Absa chéri Absa moom séeri Badou di goro si Ami Samba séeri Ngañ Sarr di goro si Fatim séeri Souley Diagne yaayu Serigne Saliou yaayu Papa Keso ak yaayu Maymuna Rasul Gueye maa ngi leen di ziar ñoom ñëpp ziartaan Awa Seex bu baax a baax di ko ñaanal yàlla moom tam yàlla may ko gudd fan may ko fekkee ak tal ba mu fekkee njariñu njaboot gi yëpp sëtaat yëpp mu fekkee ko ndax wax dëgg yàlla keroog li ko Absa doon defal da koo mérité Absa da ko doon kool am na benn way bu mu doon way man Absa xaw ma ñi la jógee sama série bii xaw ma ne nii la jógee affaire bi dafa ëpp bay tuuru yaay dolli ko sama jëkkër dama nopp xaw ma nag mu yërëm ma xaw ma ndax xam na nu mu ko riimee waaye neexoon na ñëpp kontaan nañ ay so mi ngi noonu damay daal di jàll régie bu baaxee mu jox ma beneen clip xaw ma ne ku may jox ma ko mënee gis si wet gi rek ma gis ko su ko defee ma mën a wax nit ñi li ma leen di may ndax tey damay jël ay son ba pare di ko fàtte. defe naa jël naa je m'en fous de ça bu Bastung de su ma juumul waaw Bastung tegu na fi léegi tamit yi kenn xamul lan la ko lee may jox foofu naa ko gis rek voilà baax na ñëw Faramareen bi mu ngi noonu weddi xaroo ngoogu nag ayca ñu dem jële ji mbay si bu ànd seek wàllu sekk ñu way su may weddi xaru sooy weddi xaru su may weddi xaru keneen weddi xaru yal nañu si yàlla musal ayca mi ngi noonu ñu dem jële ji éliminé ko ci showbiz bi bu mu woyati parce que bu woyee mooy jiitu sa kanam ñun kenn xamul beneen woykat léegi loolu laa bëgg mu dañ am na ñoo xam ni bu ñuy weddi xaru am na ñoo xam ni bu ñuy weddi xaru li ko waral mooy seen xol du neex wali ku ko bañ sa xol du neex bàyyil fuñ la fekk ngay mer kenn defu la dara baaxol yaa ngi féer yéen baaxol yaa ngi féer ndam li ku ci mer booy weddi xaru tey bisu ndam la ku ci mer booy weddi xaru te buy xaru du ko tey buy weddi xaru bisu mbégte ku ci mer koo nopp du nangu wali sekk ku ko bañ koo nopp du nangu Maria si doxal yow baaxol yaa ngi féer baaxol yaa ngi féer baaxol yaa ngi féer si xol yaa ngi féer baaxol yaa ngi féer yow xol yaa ngi féer baaxol yaa ngi féer baaxol yaa ngi féer xol yaa ngi féer am na ay may bu ci mer ba ci say soo bëggee ay may nangu ko mbaa di nga rey sa bopp yàlla buur bi mos na nelaw te daa am fay kii ku ko bañ say lex ni bugg jëmm ji ku ko bañ say nopp ni sollu ca kaw Maria si doxal yéen baaxol yaa ngi féer bul jox sa bopp karjaan bul jox sa bopp booti sabar ki ngay dëkkee lu ko jar saytaan ki ngay dëkkee lu ko jar salusir ki ngay dëkkee lu ko jar yaa ngi nii léegi yaa ngi wéet di xaru soxor kër jàmbur gi nga teg bët ba sa xol di nag iñaan ato jàmbur gi nga teg bët ba sa xol di nag soxor sante jàmbur gi nga teg bët ba sa xol di nag iñaan palaasu jàmbur bi nga teg bët ba sa xol di wat soxor Maria si doxal di ma leen sa xol bi bul ko lakk fu la fekk ngay mel kenn defu la dara yow wax ma looy fa ñaaral wax ma lu tax ngay dëkkee di mer yaa ngi may reetaan te kat sa xol baa ngi nag yow mii kon jàppal ma gintee te bu ko bàyyi gintee du ma ko woyal nit ku soxor gintee jàppal ma gintee te bu ko bàyyi
macha allah mi ngi noonu loolu nga xamante ne dañ ko way am na ñoo xam ne bu ñuy weddi xaru lu ko fi jar ndax diw am na kër gu rafet te aw ma ko naa xaru ndax diw am na oto bu rafet aw ma ko naa xaru ndax diw am na yére bu rafet aw ma ko naa xaru wala diw am na dàll bu rafet aw ma ko naa xaru mbaa am na téléphone bu rafet aw ma ko naa xaru wala am na or aw ma ko naa xaru xaru leen seet barki yonent bi dara neexul dara gënul neex dund te amoon dara sax dafa neex barki yonent bi da ngay dund xëy di xàppi nekk si bu suñu borom wootee nga dem muyu bu wooteelu nga nekk si leneen dund dafa neex macha allah kon bu kenn jaral bu kenn xaru ndax ay jaaro wala dàll wala kër wala oto déedéet man naa xëy ji coob rek barki yonent bi duma mos a xaru kon na xol yi di féex ngeen bàyyi yenente waaye nag damay joxe benn kii balaa may tàggatoo ndaxte léegi bus yi sama yaay ñu ngi jéggal ma sama papa yi tamit ñu jéggal ma parce que des fois nga dugg bus keroog moom maax sama bët sama nopp xale jigéen dañoo toog benn maire yéeg xool situation bi mu xawar kii mu naa di onk rek xale jigéen toog rek jàpp seen ñàmbur mayuñu ko mu toog après da nga nekk fa di xuntu xam nga am na loo xamante ne man jàpp naa ne am na xale yoo xamante ne wóor na yonente bi ñoo gën a sonn maire yi am na xale yoo xamante ne sama genre gi toog di leen di jaral yu dem ba arrêt bis ba imagine nga fay oto xaalis dem arrêt bis ba toog si bis bi nit ñëw nga jóg may ko mu toog kenn terew ko ne ku ko mën def ko man de wax dëgg yàlla man duma toog si oto gis mag di toog ku dugg dama laan kaay toog su ma la mënee paas dama lay paasal kon nag ñun xale yi bu ñu gisee mag bu dugg si buñ ko mënee may ñu may ko mag bi tamit yow buñ la mayul nga toog jàppal ne am na lu ko jot mbaa am na lu koy metti moo tax mayu la nga toog waaye bu ñu ko xoolee xale yi xale yi léegi dañoo yaradeku da ngay dugg si oto fekk leen ñu toog duñ la may loolu nag ku nekk da nga xoolee sa bopp macha allah dama doon wax noonu rek pour mairie may style maa ngi leen si yaar bu baax a baax borom marché Wakaam yow mi nga xamante ne tamit loo ñawul baaxul waaye kenn du waa Daaru Salaam Textile ñoom itam dama leen di jaajëfal bu baax a baax si ànd bi ñu ànd ak ñun di jaajëfal ki nga xamante ne moom mooy Ousseynou ak Assane jaajëfal aussi ki nga xamante ne moom mooy Maam Góor borom live yu neex yi macha allah ziar leen bu baax a baax nee naa waa Daaru Salaam Textile ñu ngi nekk fële sa marché Colobane marché Gambie boo leen fa duggee rek boo leen laajtee Daaru Salaam Textile dañ leen ko wan ñu daal di fa dem pour fa tissu yu rafet macha allah jox ko mbay mu daal di koy dagg ma ngi leen woon 77 353 25 19 maa woo leen 77 367 72 72 ngeen woo leen rek su ko defee gi daal di amante yéen ñu baax borom tusi bi yow moom dama lay wax ne la bu subaa incha allah tusi bi dinaa ko maye ndax gisuma la borom jaaru bi yow tam dama lay wax suba incha allah su ma la gisul jaar bi dama koy maye parce que bëgguma mu fiy yàgg dafa am yeneen arrivage yu war a ñëwaat ma remercier bu baax a baax ki nga xamante ne aussi moom mooy Nafika borom Jamal accessoire numéro téléphone am nekk moom tam 77 353 33 26 képp kuy xew nga dem fa mu jaara takkaay mbaa ngay ngénte nga dem fa aussi mu jaara takkaay waaye kenn du aussi ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Touré Cheikh Ousmane Touré ki nga xamante ne moom mooy borom Chifa Joni Joni moom tam maa ngi koy remercier bu baax a baax numéro téléphone mi ngi nekk 77 767 57 11 maa ngi jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ne toogoon nañ di ñu seetaan jaajëfal sama bopp ndax wax dafa metti di remercier may naa ndax wax dafa metti wax dëgg yàlla di jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ne tey duggoon nañ ñu bëggoon dugg aussi dugguñu jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ne toogoon nañ di ñu seetaan jaajëfal képp koo xamante ne rek yaa ngi bëggee may naa show jaajëfal bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy sama yaay samay rakk jaajëfal naa ñëpp suñu mbokk internet yi ñëpp ñi nga xamante ne duggoon nañ tey ñoom itam jaajëfal naa leen bu baax a baax jaajëfal aussi ki nga xamante ne moom mooy sama yaay wax dëgg yàlla ndax moom aw ma fayam jaajëfal ki nga xamante ne tey moo nekkoon ci caméra bi muy Diallo ak ki nga xamante ne mooy nekk si ginnaaw boobu ba léegi borom régie bi tey nag boîte bi lee si nekkoon nee naa leen délee ma seetlu parce que man damay ñëw amul ma dugal si boîte bi ma tekk dara si man dugal ko si boîte bi délee ma seetlu su ma takkul dara rek jàppalee la mu ngi si biir boîte bi ayca mi ngi noonu lii nag sama jaral la woon moom laa takkoon ba tax damay jaajëfal ñëpp rek di leen jox dig dage suba incha allah di remercier Tata Ngoos nee na ku lay seetaan sa xol du dee merci beaucoup maa ngi leen jaajëfal ba suba incha allah